asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax di amaan mbégte àndaat ak yéen comme ni ñu ko daan defee di waxtaanee xam-xam yi nga xamante ne si dafa laal xam-xamu bidiw muy xilmu nujum. Tey nag ñu war a waxtaanee waxtaan bu am solo boo xamante ne si dafa yitteel suñu réew. Tey ñu war a waxtaanee ki nga xamante ne si mooy président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne si moom lay àndal ci liggéey bi di président Ousmane Sonko. mu nekk waxtaan boo xamante ne si kon waxtaan bu am solo lay doon. waaye laataa loolu incha allah ñoo ngi ndokkeel jullit ñëpp ci koor gi nga xamante ne si moom la ñu génn di leen ndokkeel tamit ci feetu korite gi di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla tamit mu boole ñu jéggal nangu suñuy koor nangu suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc ñaan yàlla lépp loo xamante ne si rek diggee na ko ci ki nga xamante ne si dafa woor weeru koor yàlla na ñu ko yàlla defal. naka noonu it may ndokkeel bu baax a baax ki nga xamante ne si moom la ñu fal njiitu réew muy njiitu réew mu bees mi muy président Bassirou Diomaye Faye maa ngi koy ndokkeel di ci ndokkeel Sénégal yëpp ci élection yi nga xamante ne si moom la ñu génn te mu am ci dal bu baax a baax suñ borom def ki nga xamante ne si moom moo jiitu nekk président wu Sénégal yëpp nekk Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla woyofal yan bi ci moom naka noonu it leeral ko yoon bi nga xamante ne si moom lay jaar ba fi nga xamante ne si fa la bëggee àggale Sénégal ak ñi nga xamante ne si ñoom la ko bëgg a àndal suñu borom nangul ko ndax yaakaar yi bari na trop macha allah yaakaar yooyu sax tey moo tax ñu bëgg a def benn waxtaan ci li nga xamante ne si mooy wàllu xam-xamu bidiw xam ngeen ne xam-xamu bidiw dafa bokk ci li nga xamante ne si dafa am solo naka noonu it kon ki nga xamante ne si moom moo yor suñu réew moom moo koy jiite nga xamante ne si mbir yëpp ci loxoom la nekk moom bu baaxlee réew mi moom mooy baaxle waaye tamit naka noonu it safaan bi bu amee ñaanu yi ko yàlla ci réew mi yëpp lay metti kon ginnaaw ba ñu ko ñaanalee tamit du ñàkk nag ñu def benn gëstu benn taxaw seetlu ci wàllu astrologie boo xamante ne si xëy na dina ko dimbali moom si jëmi boppam ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo koy accompagner ci liggéey bi ba li nga xamante ne si moom la ñu bëgg ñu am ko incha allah. waxtaan bi nag duñu ci yamalee ci moom kase maanaam du ñu def taxaw seetlu rek ci ki nga xamante ne si moom mooy président bi ci wàllu bidiw waaye tamit dañ ciy boole ki nga xamante ne si moom la àndal ci liggéey bi muy président Ousmane Sonko tey xëy na mënuñu wax ne dañu am ñaari président déedéet benn président de la république la ñu am muy président Bassirou Diomaye benn président de la république la ñu am muy Bassirou Diomaye Faye waaye tamit ki nga xamante ne si moom mooy Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ne si kenn mënul wax ci nguur gi te waxoo ci moom mën naa ne moom mooy ki nga xamante ne si moom moo ci ëpp solo ci côté yëpp jàpp naa ne loolu sax ñi ci war a wax ñëpp wax nañ ko te itam ñëpp xam nañ mbir mi li nga xamante ne si noonu lay doxe waxtaan bi nag dafay nekk waxtaan boo xamante ne si rek dañuy sukkandiku ci wàllu xam-xamu bidiw te yaakaar naa ne ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy topp danañ seetlu ne bu baax a baax li ci bari ci li ñu war a waxtaane li ci ëpp waxtaane woon nañ ko dañuy sukkandiku rek ci bidiw yi ak ci chiffres yi ngir mën a wax suñu gis-gis ngir mën a wax suñu xalaat waxtaan bi nag dina nekk waxtaan boo xamante ne si duñ ci leble duñ ci fay bor comme ni ñu koy defee dañuy wax rek li nga xamante ne si moom la ñu xam te yàlla tax waaye nag dinañ ci ànd ak responsabilité bu mat sëkk naka noonu it danañu moytu bu baax a baax ngir feeñal yenn secret yi nga xamante ne si dafa concerné ay personnes loolu duñ ci dugg incha allah waaye lépp loo xamante ne si lu ñuy wax la fi parloo taxul dañu koy wax rek ndax loolu la ñu xam te it loolu mooy li nga xamante ne si moom la ñu gëm. li taxit ñuy gën a wax ci ànd diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko depuis que bi ñu génnee xalwa dama jot ay message yu bari ñu may laaj naka la ñoom ñaar seen ànd mën a demee. ndax kenn ki dafa nekk ndox kenn ki dafa nekk sawara te ñun suñu réew dañu gën a miin nit ñi di faral di wax ne ndox ak sawara àndul wala boog bu ñu àndee ci musiba rek lay mujj voilà loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom moo gën a tax ñu def waxtaan bi ngir leeral li nga xamante ne si moom lañ ci xam ànd président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne si mooy ànd président Ousmane Sonko wala bokk premier ministre léegi laay doog a yëg ne moom la ñu def premier ministre ginnaaw bi ma génnee ci xalwa ñoom ñaar seen ànd dafa nekk ànd boo xamante ne si tey mën naa ne Sénégal ci la nekk Sénégal ci la taxaw ki nga xamante ne si moom moo nekkoon Kéba Mbaye mas naa wax ne Sénégal amoon na départ bu baax ci bi nga xamante ne si kii di président Léopold Sédar Senghor ak ki nga xamante ne si mooy Mamadou Dia ñoom ñoo àndoon di doxal Sénégal amoon na départ bu baax waaye retard bi nga xamante ne si moom la Sénégal am yëpp ñu ngi ko jëlee ci coow bi nga xamante ne si moom moo doxoon ci diggante Mamadou Dia ak président Léopold Sédar Senghor mu mel ne ñenn ñi kon dañu jàpp ne boo moytuwul loolu ñu dundoon mën nañ ko dundaat ñaanuñu ko yàlla waaye it ñu mel ne ñu nit faaw ñu taxaw nag wax
li nga xamante ne si moom lañ war a def ak li nga xamante ne si moom lañ war a moytu. loolu moom mooy li nga xamante ne si moom mooy yitteel waxtaan bi parce que yaakaar am na comme li nga xamante ne si noonu lañ ko xamee yaakaar judduwaat na waaye tamit xëy na mel na ne ragal am na par rapport ak message yu bari yi nga xamante ne si maa ngi koy jot nit ñi di ñu introsé ci point boobu nga xamante ne si moom laa wax léegi. loolu nag lu baax la ndax su fiyanke yi dañuy wax ne àdduna doomu aadama bi ñaar la fiy dundee benn bi mooy yaakaar ak ragal loolu la ñuy tuddee alxawfu war raja ndax yaakaar moom mooy tax nga mën a dox moom mooy tax nga yëkkati sa tànk man koo teg pour mën a avancer waaye tamit ragal moom mooy tax balaa ngay teg fenn sa tànk nga xam lan la kon alhamdulilah yaakaar judd na lu baax la donte ka ragal am na te it waaye nag yàlla mën nañu dimbali incha allah ba fi ñu bëgg àgg ñu àgg fa te duñu am benn jafe-jafe incha allah. kon dañuy tàmbali tuuti rek xëy na def benn visite bu gàtt rek ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi jaar ci comme président de la république taxawaay yi nga xamante ne si moom lañu amoon ci wàllu bidiw waaye du ñu intéressé wu ci ñoom ci trop tey ñi bëgg na waxtaane mooy ki nga xamante ne si mooy premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne si moom mooy président de la république bi di Bassirou Diomaye Faye ki nga xamante ne si moom moo njëkk a nekk njiitu réewu Sénégal nekk Léopold Sédar Senghor comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko xamee moom tabixa xawaa yu la amoon tabixa boo xamante ne si ngelaw la naka noonu it doon dox ci bidiw bi nga xamante ne si mooy misaan di balance chiffre am nekkoon chiffre numéro 8 moom it ñaari bidiw mooy yi nga xamante ne si ñoo ko doon accompagner benn bi di cosaan bi mooy Soxrata ak Mirreex bi nga xamante ne si moom moo doon dox ci moom loolu kon da ngay gis que ne moom doon na am jafe-jafe trop ci ak lëndëm pour mën a doxal réew mi ni nga xamante ne si noonu la waree malgré que bëri woon na bayre waaye da ngay gis que ne bayre bi li ci ëpp ñi ko doon gën a xam mooy international maanaam ki nga xamante ne si mooy président Senghor boo xoolee taxawaayam ci wàllu bidiw da ngay gis que ne étranger yi ñi nekk ci yeneen i dëkk ñoom ñoo gën a jariñu ci moom dëgg-dëgg wala boog ñoom ñoo koy gën a jox gëdda ñi nga xamante ne si ñoom ñooy sénégalais yi loolu lu am solo la te da ngay gis que ne dafay feeñ ci moom ci wàllu taxawaay ci wàllu bidiw ki nga xamante ne si moom moo si topp di président Abdou Diouf nga xamante ne si moom it nekk na fi président bu ma juumul 20 ans ñaar fukki at gis nga moom tabixa 3 bi yu la am tabixa boo xamante ne si suuf la ak bidiwu sunbu la waaye tamit chiffre am nekkoon chiffre 7 defe naa ne bàyyi ngeen xel waxtaan bi nga xamante ne si moom laa defoon ci wàllu numérologie bu ngeen ko xoolaatee da ngeen gën a bàyyi xel chiffres yi ak li taxawaay yi nga xamante ne si moom la am ak li nga xamante ne si moom lay symboliser waaye tamit gis nga ñaari bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo doon dox ci moom benn bi di xutaarit bi nga xamante ne si moom mooy cosaanam ci bidiwu sunbula bi ak bidiwu suhal bi nga xamante ne si moom moo doon dox ci moom kooku it da ngay gis que ne ci taxawaay ci wàllu bidiw mënul am sens bu am solo pour attente yi nga xamante ne si sénégalais yi moom la ñuy am ci moom mu matal ko alaa kulli xaalin boo seetloo bidiw yi ak yi nga xamante ne si ñoom ñoo ko wër da ngay gis que ne li leer ci moom taxul mu bari ki nga xamante ne si moom mooy Abdoulaye Wade nga xamante ne si moom moo nekkoon suñu ñetteelu président gis nga moom it tabiya xawaa yu bi nga xamante ne si moom la am ak bidiwu Jawsa bi nga xamante ne si moom la doon am moom it chiffre numéro 7 comme Abdou Diouf loolu moo tax xëy na seen diggante ñoom ñaar doon na xaw a jafe-jafe tuuti parce que daraja yi dañoo xawoon a tolloo waaye gis nga xutaarit bi nga xamante ne si dafa feeñ ci Abdou Diouf dafa feeñ ci moom suhal bi nga xamante ne si dafa feeñ ci Abdou Diouf dafa feeñ ci moom gis nga waaye tabiya xawaa yu bi dafa nekkoon loo xamante ne si daf ko doon dimbali xëy na loolu moom moo waraloon sax moom dafa doon tukki lu baree bari ci àdduna bi ndax jawsa yi nga xamante ne si seen tabiya xawaa yu la li ci ëpp seen wërsëg dañ koy amee bitim réew comme ni nga xamante ne si noonu laa ko waxtaanee woon ci bind yi nga xamante ne si moom moo weesu loolu moo tax li ci ëpp bu daan indi alal bu demaan bitim réew rek day mën a am alal waaye alal boobu gis nga li ci ëpp li dal tabiya xawaa yi daf ko daloon maanaam sénégalais yi nga xamante ne si ñoom la ko doon wutal pour mu àgg si ñoom dafa nekk ñoo xamante ne si daf doon jafe loolu da ngay gis que ne boo xoolee taxawaayam ci wàllu bidiw da nga koy gis bu baax a baax président bi nga xamante ne si moom la ñu tàggool fan yi di président Macky Sall da ngay gis que ne moom dafa am tabixa naari yu tabixa boo xamante ne si tabixa sawara la waaye nag gis nga ñaari bidiw yi nga xamante ne si ñoo ko accompagné bi ci njëkk di bidiwu mustara bi nga xamante ne si moom mooy cosaan bi ak bidiwu xamar bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu layar bi nga xamante ne si moom moo doon dox ci moom loolu daf doon tax moom li ci ëpp wax dëgg yàlla mbiram daf doon yomb gis nga yoon yi muy jaar pour accéder ci pouvoir dafay nekk yoon yoo xamante ne si du jafe naka noonu it pour mu ñàkkoon pouvoir pour mu ñàkk ko it nekkul loo xamante ne si luy yomb la man bokk na ci li ma gëmoon que ne moom du perdre élection loolu nag dama doon ñaan yàlla bu mu ko gaaw a xam wala boog bu ko xamee yàlla bu mu ko forcer ndax moom bu demoon élection ala kulli xaalin dafay gagné moom nekk na koo xamante ne si taxawaayam ci wàllu bidiw
nekkul kuy ñàkk bidiw bi dafa nekk bidiw boo xamante ne si bidiwu nguur la. kawaakibu sayaara yi nga xamante ne si ñoo ko ëmb it dañu nekk yoo xamante ne si dañu am doole loolu moo tax moom boo moytuwul képp ku mu xëccoon da ngay ñàkk te itam gis nga chiffre numéro 3 la bokk ci li nga xamante ne si doon na ko dimbali naka noonu it ci wàllu nguur jàpp naa ne li des ci dundam danay wéy di continuer di yore ay poste responsabilité yu mag a mag yoo xamante ne si àdduna bi yëpp danañ ko bàyyi xel naka noonu it nag yenn astrologue yi wax nañ ne sax boo moytuwul ëllëg mën na ñëw mu jiitu war Sénégal on sait jamais loolu bokk na ci li nga xamante ne si xëy na bu ko bëggaatoon ëllëg mën na nekk loo xamante ne si luy jàppale na waaye nag ñun moom li ñuy ñaan yàlla mooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi ñëw bees def lu fawxa def lu kawe li nga xamante ne si moom la def ba suñu xel du nekkaataat ci moom ba ñu gaaw ko fàtte vite mais taxawaayam ci wàllu bidiw taxawaay la boo xamante ne si bu dëgër la taxawaay la boo xamante ne si xëy na taxawaay la boo xamante ne si xëy na pour nga gis ko taxawaay bu mel ne moom ci wàllu bidiw jafe na ndax bidiwu xawsu bi dafa nekk bidiwu nguur ba pare ñaari kawaakibu sayaara yi ko accompagner dañu bokk ci yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a leer loolu moo tax moom pour mu laal dara mu dox dafay nekk loo xamante ne si lu yomb la. kon loolu mooy président yi nga xamante ne si jot nañu fi jaar muy ñeent président yi ma ñëw nag ci ki nga xamante ne si moom moo leen juróomeel xëy na ak Ousmane Sonko loolu mooy sababu waxtaan bi dëgg-dëgg. boo xoolee ki nga xamante ne si mooy président Bassirou Diomaye Faye nga xamante ne si moom tabihan xamlu la mu nekk lu am solo nag bélier bi nga xamante ne si ci la bokk ba pare ci lañ ko fale maanaam dañ ko fal suuru élection yi suur bi ci topp moom moo nekkoon suuru anniversaire am mu nekk loo xamante ne si lu am solo la kon da ngay gis que ne tabihan bi mu am tabihan naari yu la aussi waaye tamit gis nga bidiwu xandu bi di bidiwu bélier bi nga xamante ne si mirrix moom moo koy conditionné moom moo koy doxal waaye moom mu taxaw ci samsu ba pare chiffre am nekk chiffre numéro 1 maanaam lu mel nii nga gis ko ci wàllu xam-xamu bi diw ñun ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ciy nekk toujours di ci yëngu di ko gëstu pour nga gis ko ci nit dafa nekk loo xamante ne si lu raar la dama jàpp ne président Diomaye nëbb nañu boppam ba nekk président ñu koy doog a xam en tout cas tabihan bi daraja ji kawe na ma wax la fii tey boo xoolee ci wàllu tabihan da ngay gis que ne léppam dafay delluwaat ci tabihan naari yu boo xoolee bidiwu xamlu la bokk bidiw bi tabihan naari yu la boo xoolee kawaakibu sayaara bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner mirrix la mirrix tabihan naari yu la boo xoolee beneen kawaakib bi nga xamante ne si ci lay dox samsu la samsu tabihan naari yu la boo xoolee chiffre numéro 1 la moom it tabihan naari yu la kon tabihan naari yu bi dafa nekk loo xamante ne si lu fort la ci moom lu kawe la ci moom léegi nag loolu bokk na ci li nga xamante ne si am na ay njariñ yu baree bari yoo xamante ne si mën na ko jural ay njariñ yu baree bari yoo xamante ne si mën na ko jural réew mi waaye nag attention am na tuuti jafe-jafe donte ko duñu dugg si détails yooyu lu baree bari mais dinañ ci ñëw tuuti yi nga xamante ne si moom la war a moytu moom si jëmi boppam wala tamit ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ànd ak moom lan la ñu war a moytu dinaa si ñëw digganteem ak Sonko ci wàllu bidiw bu baax a baax naka noonu it boo jëlee ki nga xamante ne si moom mooy président Ousmane Sonko tabihan maa iyu la tabihan bi tabihan ndox la mais bidiw bi dafa nekk bidiw boo xamante ne si bidiwu chartaan la waaye tamit gis nga moom it tabihan bi ci boppam cosaanam bidiw bi ci boppam cosaanam xamar la mais moom it kawaakibu sayaaram dafay taxaw ci xamar à tout moment naka noonu it chiffre am nekk chiffre numéro 9 moom it da ngay gis que ne ci wàllu bidiw dafa amee daraja boo xamante ne si tawarkal daraja la boo xamante ne si daraja bu am solo la daraja bu kawe la dafa mel ne toujours ki nga xamante ne si moom moo koy gën a suul dafay mel ne koo xamante ne si da ngay suul ker comme ni ñu koy waxee maanaam loo koy gën di fitnaal loo koy gën di indil problème mbiram di gën di jub mbiram di gën di yëkkatiku dinaa ñëw léegi ci chiffre 9 bi nga xamante ne si moom moo taxaw ci moom defe naa waxtaanoon naa ci tuuti kon moom it da ngay gis que ne ci wàllu bidiw ak ci wàllu daraja dafa amee daraja boo xamante ne si bu kawe la moom déjà def na ay changement yu baree bari ci réew mi ak ci xelu nit ñi te loolu ala kulli xaalin ni ñu gisee ci wàllu tabian ci wàllu bidiw ci moom changement yooyu dafay continuer di am donte que moom it am na ay jafe-jafe waaye ala kulli xaalin njariñ li mooy li nga xamante ne si mooy li ëpp ci moom kon li ngay gis mooy ñoom ñaar ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jiite réew mi tey comme li ma ko waxee léegi ci commencement bi munoo wax ne
tudd Bassirou comme ni ma ko waxee ci commencement bi mënoo tudd Bassirou Diomaye Faye te tuddoo Ousmane Sonko. voilà moo tax ñoom li ñu doon wax ci campagne bi mooy Diomaye mooy Sonko alaa kulli xaalin bi ñu egsee ci gouvernement bi tamit li ñu gis mooy Diomaye nekkaat Sonko ba tey maanaam ñoom ñaar ñu ànd séeréwnoo réew mi tey Diomaye mooy président de la république mais tey taxawaayu Ousmane Sonko ci réew mi loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafa ëpp solo comme ni ma ko waxee léegi kon da ngay gis que ne ñoom ñaar seen ànd dafay nekk loo xamante ne si lu am solo dinaa si ñëw léegi ci sens yi nga xamante ne si moom lañ mën a am fi ñu mën a àndee ci yenn yi ak fi nga xamante ne si mënuñu fa ànde xëy na mën na nekk jafe-jafe waaye boo xoolee taxawaayu ki nga xamante ne si mooy président Diomaye Faye nga xamante ne si li ma wax ne moom la am ci taxawaay nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu muy bidiwu bélier pour nga gën ci am yeneen i leeral seetaan nañ vidéo bi nga xamante ne si defoon naa ko ci bidiw boobu defe naa ne bi ma ko defee rek ñu ci bari ñaa ngi doon wax ne alhamdulilah comme suñu président ci la taxaw voilà waaye tamit xam naa réew yi nga xamante ne si dafa taxaw ci moom te itam dafa bari dafa ñëw ci moom ci côté yëpp léegi lan ngay gis maanaam dafay nekk nit koo xamante ne si dafay am li ñuy tuddee énergie de commencement maanaam man jàpp naa ne njëlbeenu nguuram dafay nekk loo xamante ne si dana jël ay décisions yu fortes yoo xamante ne si lu baree bari ci réew mi dina changé alaa kulli xaalin loolu mooy li nga xamante ne si moom dinañ ko ràññee ci moom muy énergie de commencement boobu nga xamante ne si dafay feeñ ci bilier yi dafay feeñ ci ñi nga xamante ne si dañu amee samsu dafay dox si ñoom samsu mooy kawaaki bu sayaare bi nga xamante ne si moom moo ëpp doole ci kawaaki bu sayaare yi jamono ji muy dox ci nit ki jamono bi nga xamante ne si mi ngi dox ci nit ki bu profito lu mu bëgg si àddinaam mën nga ko am ndax mooy bi nga xamante ne si moom moo ci gën a kawe te alaa kulli xaalin moom daf ci taxaw chiffres yi tamit xëy na ijma amul ci ban chiffre ak ban chiffre moo ëpp doole mais chiffre 1 bi moom ku nekk xam na ne chiffre leader la boo xamante ne si dafa feeñ dëgg-dëgg ci ki nga xamante ne si moom mooy président bi aussi leadership bi aussi dafay feeñ maanaam ci wàllu liggéey il fallait que mu nekk koo xamante ne si ku ñu respecté la ci réew mi tamit dina nekk koo xamante ne si ku ñu respecté la dina nekk leader boo xamante ne si leadership am sénégalais yi dinañ ko teel a gis te itam dinañ ko nangu aussi naka noonu it dafay nekk koo xamante ne si homme d'action la maanaam dafay bëgg ay jëf yoo xamante ne si yu kawe la ay jëf yoo xamante ne si yu rëy la waaye tamit dana feeñ ci moom ci li nga xamante ne si dafa feeñ ci bélier yëpp ñu xam ko muy nga nekk koo xamante ne si da ngay bëgg imposé wu ci bëtu nit ñi alaa kulli xaalin da ngay bëgg def loo xamante ne si nit ñi dañ koy xam naka noonu it nekk koo xamante ne si ku am indépendance da ci boppam alaa kulli xaalin loolu moo tax jàpp naa ne souveraineté bi nga xamante ne si moom la sénégalais yi bëgg muy autonomie boo xamante ne si dañ ko bëgg ci seen bopp ci seen comme indépendance boo xamante ne si dañ ko bëgg loolu jàpp naa ne si nguuram mën nañ ko amee ci moom incha allah bokk na ci li nga xamante ne si it dinañ ko séntu ci moom ci taxawaay bi nga xamante ne si moom la am muy nit koo xamante ne si dafay jël ay décision yoo xamante ne si yu gaaw la nekk njiit boo xamante ne si it njiit bu mat njiit la aussi naka noonu it nekk nit koo xamante ne si jàpp naa ne si nguuram ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ciy gën a jariñu mooy ñi nga xamante ne si dañu néew doole ci waxtaan bi ma defoon ci bili waxoon naa ne ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw li ci ëpp dafay nekk koo xamante ne si dafay bëgg a dimbali nit ñi ba boobu moytuwul moom dafay fàtte boppam kon loolu it bokk na ci li nga xamante ne si lu baax la te mën naa feeñ ci moom te jàpp naa ne dinañ ko gis ci moom nu mu gën a gaaw incha allah bokk na ci li nga xamante ne si nag jàpp naa ne mën naa feeñ ci nguuram te mu nekk loo xamante ne si lu xaw a mën nañ koo xaw a jàppee lu xaw a négatif mu nekk nit koo xamante ne si mën na nekk ku intolérant maanaam nekk nit koo xamante ne si du baale lu bari ala kulli xaalin loolu jàpp naa ne mën naa bokk ci li nga xamante ne si dina xajamal doxinam tuuti xam naa ne nag ci nguuram ñi nga xamante ne si ñoom ñooy opposé il fallait que ñu teey ndax en général taxawaay bi nga xamante ne si moom la amee ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw du ñu bëgg ku leen di critiquer voilà te xam nga suñu réew mi dafa bokk ci réew yi nga xamante ne si nit ñi dañuy wax te taxawaay bi ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw bokk na ci li nga xamante ne si moom moo koy gën a sonal mooy nit di ko critiquer te loolu sax da nga koy seetlu ci tabixa naar yu yëpp boo xoolee Macky Sall parce que loolu moom moo nekkoon jafe-jafem bi gën a mag loolu moo nekkoon li nga xamante ne si mënu ko woon supporter parce que moom mënoon na supporter lu nekk ba mu des ki nga xamante ne si daf koy critiquer loolu bokk na ci li nga xamante ne si jàpp naa ne mën na nekk lu négatif te mën naa feeñ ci président bi nga xamante ne si moom la ñu am
ki nga xamante ne si moom mooy Ousmane Sonko it ci wàllu taxawaayam wax naa la léegi ne si wàllu bi di moom taxawaay bi mu am nekk na taxawaay boo xamante ni si bu leer la taxawaay boo xamante ni si bu am solo la moom it moom ci jëmi boppam gidd la nit la koo xamante ne si mën naa jël Sénégal rëddal ko yoon boo xamante ne si yoon bu baax la comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko xamee naka noonu it saas la mu nekk nit koo xamante ne si comme ni ñu ko xamee ku ñuy déglu la voilà naka noonu it mbaaxam maanaam koo xamante ne si dafay nekk ku bëgg nit koo xamante ne si dafay généreux dafay yéwén ci mbir yu baree bare voilà jàpp naa ne tey ku doon wut dara si ñoom ñaar malgré que qualité tabe mën naa nekk ci ki nga xamante ne si mooy Bassirou Diomaye Faye mais jàpp naa ne ku doon wut dara si ñoom ñaar nga jaale ko ci Ousmane Sonko mooy yoon bi nga xamante ne si mooy bi gën a gaaw aussi loolu sax tax na dina am benn mbir moo xamante ne si dafay xaw a nekk ci moom xëy na mënu ma ko tuddee benn naïf wala waaye li ma koy tudd rek mooy nit koo xamante ne si maanaam da ngaa dëggu ba nit bu ñëwoon di la nax sax da nga koy gëm maanaam da ngay nekk koo xamante ne si da ngay yomba nax loolu taxawaay bi nga xamante ne si moom la am bokk na ci loo xamante ne si mën nañ ko seetlu ci moom waaye alaa kulli xaal nit la koo xamante ne si maanaam màgg na ci mbir yu baree bari kon da ngay gis que ne yaakaar bi moom moo ëpp ragal bi ci li nga xamante ne si moom laa waxagul ma ñëw nag ci li nga xamante ne si nit ñi moom la ñuy gën a ragal ci seen diggante ndax diggante la boo xamante ne si mën naa dem wala mënul dem ñenn ñi jàpp ne benn chaise la ñaari nit ñoo ci bëgg a toog loolu laa bëgg a ñëw wax ci li nga xamante ne si loolu laa ci xam ci wàllu vidéo ci wàllu àndu Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye diggante la boo xamante ne si mën naa dem alaa kulli xaalin diggante la boo xamante ne si mën naa dem malgré que ci wàllu tabian da ngay gis que ne ki nga xamante ne si mooy président Ousmane Sonko tabian ndox la amee président Bassirou Diomaye Faye am tabian sawara mais boo xoolee ci biddiw yi ñu bokk Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ne si dafa taxaw ci bélier ak président Ousmane Sonko bi nga xamante ne si dafa taxaw ci sartaan ñaari biddiw yi déggoo na te itam mën naa dem boo xoolee it ci wàllu chiffre yi président Ousmane Sonko taxaw ci chiffre 9 Bassirou Diomaye Faye taxaw ci chiffre numéro 1 ñaari chiffre yooyu ñoo bokk même tabihan naka noonu it qualité ak jikko yi nga xamante ne si moom la ñu am ñoom ñoo ko bokkale te damay jàpp ne bu fekkente ne si dañuy def xam-xamu biddiw si nit ki ak ki nga xamante ne si moom moo taxaw président kooku dafay amaat beneen dayoo ak beneen daraja boo xamante ne si da koy amee bu bokkut ak li nga xamante ne si moom la amee woon am na loo xamante ne si ay secret la yoo xamante ne si duñu ko génnee noonu waaye alaa kulli xaalin li may digal ki nga xamante ne si moom mooy président bi daal na fonk trop di def ay sacrifice naka noonu it mu gën a dooleel boppam ci wàllu mystique bu ko defee ki nga xamante ne si mooy président Ousmane Sonko diggante boobu moom mën na ci am bañ a am problème parce que ci wàllu taxawaay jëmm la joo xamante ne si déjà dafa mystique loolu lu ko yàlla defal la jëmm la joo xamante ne si guide la ci wàllu mystique loolu lu ko yàlla defal la léegi nag ki nga xamante ne si mooy président Bassirou Diomaye Faye moom moo war a gën a renforcer mbiram ci côté boobu ngir li nga xamante ne si moom lañ ko dénk ci réew mi mu mën koo attan gën koo mën a doxal bu baax a baax te alaa kulli xaalin ci tënk daal man bu ma doon wax man sama xel dal na wax dëgg yàlla li may séentu ci ñoom mooy taxawaay boo xamante ne si bu am solo la ak yoon boo xamante ne si yoon bu leer la boo xamante ne si am nañ ko te buñ ci jaaree normalement ñaan yàlla mu musal leen ci cat ñaan yàlla mu musal leen ci seytaane ñaan yàlla mu musal leen ci yàqkat yi suñu borom dimbali leen téeñal leen kàttanal leen dooleel leen ak fi nga xamante ne si foofu lañ bëgg a yóbbu Afrique mën nañ fa àgg bu fekkente ne si Sénégalais yëpp ànd nañ dooleel leen jàppale leen kon lii mooy ci tënk rek li nga xamante ne si bëggoon naa ko wax ci côté boobu incha allah maa ngi leen di jaajëfal dig daje ban yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.